ci muslaay waaye nag célibataire yi tamit sonn lool ndax Serigne Touba tamit léppam shifa min kulli daala nga baaxee leen ci balaa maa ñëw ci laaj bu mujj ki waaw kay xam naa xasida yi moom gu jëm ci muslaay nga wax waaw d'abord waaw googu de mën nañoo jël xasida ka wa aleykum salaam nga sëñ bi tàmbalee yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudarin shafihi ummatihi fil badi wal hadri juróom-ñaari bayit la xasida googu day saafara bépp jàngoro ak lu jàngoro saaxir ak baatin naka lañ koy jëfandikoo mën nga koy jàng mën nga ko bind naan ko sëñ bi moo ko wax la xam ne fa haakum haazihil abyaata dénk naa leen yi la bayit muy juróom-ñaari bayit shifaan min kulli daa day saafara bépp jàngoro gis nga shifa nakar la ko def mën naa wax dawaa te waxul dawaa ak shifa am nañu différence dawaa mën ngaa jël médicament mu jariñ la mën ngaa jël médicament mu lor la médicament boo ci ëppalee mu lor la médicament yii mën naa jigéen te du jig góor am na médicament yoo xam dañ naan bii kat góor mën na koo jël waaye jigéen mën na koo jël am na médicament yoo xam dañ naan bii jigéen mën na koo jël waaye ku ëmb mën na koo jël shifa nag moom dafa def munaasaba ak ñëpp moo tax mu indi jëfandikoo shifa góor mën na koo jëfandikoo jigéen mën na koo jëfandikoo mag mën na koo jëfandikoo ku wër mën na koo jëfandikoo ku feebar mën na koo jëfandikoo mu ne min kulli daa idin mënoon na ne marat waaye wax ko daa mooy jàngoro yoo xam ne dafa la jël ñëpp kenn xamul nu ñu koy fajee kon sëñ Tuubaa nee na bayit yi day saafara mbooleem xeetu daa yi waaye nag waxis nan xasinan min maka yii di man da wax min maka yii di ñiy bind min maka yii di lañ koy def bil hamsati waaye min maka yii di bil yaa i la mu ne lii bayit yi tata la ci mbooleem paxe noonu yëpp kum neex nga bind ko di ko naan kum neex nga di ko jàng bu soobee yàlla da nga mucc ci feebar bii di corona ak mboolem xeetu feebar yëpp moo tax ca tàmbali ba sëñ Muntaxa joxe woon ndigal ñu di ko jàng moom ak xasida Matlabu Chifa yi xasida googu sëñ Tuubaa moom itam bi mu defaree xasida Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo waral yoonu géej gi ci la jëlee feebar ba àgg ci feebar bi daanaka sëñ Tuubaa bi mu koy melal nee na maa ngi ci sukuraat wa astaki ilayhi ma min ad-darar xat massani hatta awraani muxtadar nga xam ne bi mu bind xasida da ko doon dicté ñu di ko bind ñii ne soxna Awa Buso la ñii ne soxna Aminta Lo la xasida googu tamit day faj lépp ba ci nit ku def sax da koy faj fa may baaxee tamit la may baaxee célibataire yi ñu ñëw ci célibataire yi waaw célibataire yi moom yaakaar naa jamono ji ku doon célibataire yow la neex déet waay sëñ bi waaw ndax boo xoolee ñi yor wàllu population ci àdduna bi ci wàllu ONU ni ñu waxee ne jigéen ñi noonu la ñu ëppee góor ñi nga xam ne jigéen ñi rek mën nañ 52% nga xam ne jigéen ñi rek bari nañ lool ci àdduna bi léegi nag ku jurul soxna yow la neex léegi nag problème mu choix ak tànn ak xaar ba jekk moo la jël ñu bari te ku jekk nag mooy ku dugg bàmmeel ba nekk ci xéwal kenn jekkul ci àdduna waaye nag damay joxe loo xam ne lu wér la ku bëgg soxna boo ko defee da nga am soxna mooy leen sëñ bi xasida tuxfatul mutadarrihiina fi tawassuli bi asmail mufaddaliina xasida la goo xam ne 58 vers la xasida googu ku ko jàng juróom-ñaari yoon ngir bëgg soxna da nga am soxna def naa waxtaan benn conférence ca Mbàkke Bawol li may wax am nay seere benn jigéen laaj ma ne ma dafa dégg ñu ne xasida tuxfatul mutadarrihiina góor bu koy jàng day yeex a am jabar jigéen bu koy jàng day yeex a am jëkkër ba ma ko laajee ma ne ko loolu sens contraire bi la ku bëgg jëkkër boo